naka la ñuy waxee dama gaañu ci espagnol. Estoy herido bu dee góor. Estoy herida bu dee jigéen. Llame la policía. Woo leen police. Necesito ir al hospital. Dama soxla dem hôpital. Necesito un médico. Dama soxla médecin. Fajkat. Me han robado. Me han robado. Dañu ma sàcc. Estoy enfermo. Estoy enfermo. Dama feebar. Estoy enferma bu dee jigéen. Cuidado. Attention defal ndànk wala ten cuidado defal ndànk. Ayuda por favor. Dimbali leen mu ci bëre neex. Ayuda mooy dimbal. Léegi naka la ñuy waxee dama feebar ci espagnol. bu dee ba nga bokk ci groupe WhatsApp bi demal ci profil bi nga laal lien YouTube bi nga yóbbu la YouTube nga abonné jaar ci suuf di nga gis lien WhatsApp bi nga dugg ci groupe bi.